ma dëkk man ak sama doom laay wut parce que sonn naa bi ma ëmbee la ma sama papay doom nanguwul ëmb bi dama daan yalwaani di faj sama doom fu nekk faj sama doom parce que moom dafa yara feebaru traitement nooyi ba mujj gi dama ko arrêté sama yaay na bu ma ëmbee ba léegi ma daw nanguwul comme que xale bi bu ma waxee xale bi dinaa ma doomu biiral du nekk sama kër. salaamaaleykum daleen ak jàmm te dañoo ñëw bindi leen benn histoire bu xaw a doy waar dafa am benn soxna bu nekk ci situation bu difficile yaayam génnee ko seen kër li tax mu génn nag mooy que ne soxna si dafa am ku ko biiral te ku ko biiral nanguwul ne moom moo ko biiral ci jamono jii nag soxna si moo ngi nii Dakar su mbedd yi lay fanaan dafay wut ndimbal ginnaaw ba ko tantam génnewee seen kër aussi foofu la nekkoon waaye dafa am bés tante ji da koo jénnee da koo sàcc xaalis. giñ naa jooy naa def naa lu ne que man jëluma xaalis ma ni ma kër gi kenn mësu fi sàcc kon yow yaa fi sàcc génn sama ay bagage nag bi mu génnee sama ay bagage ma ñëw Dakar xaw ma fi kenn gisuma fi kenn sonn naa trop ma jéeg ci kaar may wàcc sama doom bi jooy may wàcc rek ci la oto ba dem yóbbaale sama ay yére instant yi aw ma yére bu ma sol soo ba léegi maa ngi wër léegi ma naanu ma bëggoon ku ma dimbali pour fu ma teg sama doom ba mën a liggéey loolu rek laa bëgg lu ma waay jàppalee ba ma am fu ma teg sama doom bi mën a liggéey loolu rek laa bëgg. ki la ëmbal noonu. te bañ ëmb bi. yow da nga doon génn ak moom di génn ak ñeneen xanaa. déedéet moom rek laa ma sa xam sama ndaw moom moo ko jël. léegi lan moo tax bi nga ñëwee ne ko yaa ma ëmbal moom mu bañ. xaw ma lan moo tax mu bañ xaw ma dafa daw responsabilité am xaw ma. bi mu la ëmbalee. bi mu waxee nag dafa bañ. boobu noonu moo ma sonal parce que sama doom kayitu juddu sax mënu ko am bi mu juddoo ba léegi mënoo am kayitu juddu. d'accord parce que fu ma dem di déposé dañ may laaj. lii wu papa waaw d'accord léegi dama ne. yow bi nga yëgee ne war na nga lor. da nga ko wax sa yaay. wala seen waa kër seen mag yi nekkoon foofu noonu ñu dem wax ko moom wala naka nga defee ba moom mu yëg ko. dafa toog ba si yàgg xam ne man mi dama am ñemoo ma ko woon wax. léegi après xarit boobu noonu bi nga ko waxee ba pare dafa ñëwaat ci yow. xarit bi ñëwaatee si man sama yaay moo ñëw si man. ne la lan. dama jëlee sa ay bagage nga génn doom bu amul baay duma ko jël. parce que da nga daan jàng avant nga doon avant waa ji di la tromper mbala. man mosuma toog si ban école jàng dama daan liggéey mbindaan wàcc. buñ la fayee xaalis boobu noonu naka nga ko daan def. dañ ma daan fay 5 junne ma jël 2 junne jox sama yaay junne bi ma denc ko pour paas beneen junne bi si des ma siy lekkant. d'accord avant nga doon wan lor maanaam sa yaay dala daan wax ne yamal fii bul def fii bul dem nii bul def lii mais da nga doon dëgër bopp di ko def mbala lan. moom musuma considéré comme doom. lu tax nga wax loolu. man moom laa. parce que boo amee sa doom di nga koy yeet sama yaay musuma yeet bu ma masaane jotee moom jote bu saw day tëj bunt bi yàlla xam na ni du ma sol yére sama doom ji dama ci sonn buggul sama doom bu ma ñëwee sax ci kër gi jubóole woon nañ fi ñun ñaar aw ma fa sax fukki fan dama génn waat parce que xale bi bu tëjee kaas damay fay xoolal loolu sët ni mu neexee sa doom di sa sët di tëj kaas nga naan ko fay ma. yow da nga daan xuloog sa yaay lu bari da nga daan xuloog sa yaay lu bari bari. daaw ma xuloog moom bu ma masaana jotee sama rakk rek moom damay génne avant ma am doom génne na ma génneeti na ma li ma génne man musuma ko weññi parce que bu ma jotee sama rakk rek damay génne. d'accord joteeg sa rakk taxul mu génne la lan nga doon def ba sa yaay di la génne kër gi. sama rakk bi moom du liggéey du bale du def dara léegi man maa daan togg boole kaak bale bi bu ma ko waxee defal dara mu bañ. léegi ma tonga moom ni ko comme que defoo lii nii man defuma léegi affaire bi bu ñëwee sama yaay bu ñëwee man la koy sëpp na danaa ma la moo tax ngay liggéeyloo sa ñàkk commencé di wax bu ma waxee bu commencé di wax ma dem kalaame ka kenn mu ni ma dama koy jaxase waa àdduna boobu samay bagage génn ma. am nga ay nijaay yoo xamante ne nii bi nga nekkee ci problème yooyu waxoon nga leen problème bi nga xamante ne yaa ngi koy séq ak sa rakk bi ba muy egg sa yaay. ku ma ko waxit danaa ma sa yaay mënulu ma ko dara. yow yaay sa taawu yaay. amoon naa mag waaye dafa gaañ. sa papa bi mu gaañoo ak léegi dafa yàgg. yàgg na kay. boobu bi muy gaañu ñaataat nga. bi muy gaañu magum jëmm laa. am na 4 at. bi mu gaañoo ak léegi am na 4 at. waaw. d'accord. fi boobu ba léegi waa ji nga xamante ne nii moom moo jur sa doom ji amoo ci moom benn nouvelle. dëgg fa ne yàlla aw ma ci moom benn nouvelle. d'accord
sa tante bi daf la ne carrément yow yaa jël xaalis bi wala dafa ne la rek xaalisam dafa réer moo tax mu génne la. waaw ma ni ma xaalis bi dafa réer ma ni ko man jëluma ko ma ni ma xaalis bi dina génn si nii baati naa. sa tante bi nga nekkaloon dafa am yeneen doom yu jigéen wala yu góor yoo xamante ne yéen a tolloo. am na ay doom kay. woo na leen yéen ñëpp ak doom yi mu ne leen temps moo réer. woowu si keet mu dafa toog di wax ma ni ko man ma gën a aay ni ko jëluma ko. mu daan ma sama xaalis yaa ci dem non dama ne ndax daf la ko jiiñ moom ba ngay toog yow di waat ne xel jëloo xaalis bi wala dafa doon waxantu noonu rek ne da xaalisam dafa réer. da doon wax ne xaalis bi dafa réer. waaw léegi te man xaalisam man maa ko daan denc man de dëgg fa ne yàlla gisuma xaalis ma wax mu ne ma xaalis bi yow yaa ko jël parce que yow ay dugg sama néeg yaa koy defar. en même temps dala daan jox xaalisam ne la dencal ma lii. damay jox xaalis ni ma dencal ma dencal ko. xaalis bi bu soxlaa ma jox ko. waaw xaalis bi gën a bëri bi mu la joxoon nga denc ko fàttaliku nga ñaata la. ba dëgg fa ne yàlla man xawma xaalis. ay man xaalis 20 000 dong laa ci xam ñeenti junni dong laa mën a wax tubaab moom daal damay jox xaalis bu ma joxee du ma ko sàllee damay jox rek ma denc bu soxlaa laaj ma jox ko. xaalis bi réer ñaata la. fukki junni la. fukki junni moo réer. waaw. bi nga nekkee foofu sa néegu bopp nga yoroon wala dafa amoon doomi mi nga doon fanaanal. dama daan fanaanoo ay doomam. ay doomam yu jigéen. waaw. d'accord comportement bi nga yor baaxul moo tax xëy na peut-être mu bëgg la génne wala lan la. ah xawma daal parce que moom dafa dem ba dafa changé pour sama doom bi dafa lii moom tur bi moo ko ëpp doole dafa nekk xale bu xamante ne moom ku mu gis dalay bëgg dafa war xale bi dafa bëgg ay fo yooyu noonu léegi bu ñëwee danaa xale bi da koy danaa moom day nelaw xam nga xale bu nekk ci kër rek du yam. d'accord léegi da nga ne sa doom ji amul këyit boobaak léegi te am na ñaari at. am na ñaari at waaw. parce que amul papaam nangu ko reconnaître. waaw. yow bi la loolu dalee bi nga ko jiiñee mu bañ da nga dem ci ay famille nga wax ak ñoom. man bi ma ko waxee mu bañ laa sa pare. xanaa doomu famille. ñaata yoon ngeen seq loolu ba nga xam ne moom moo la ko def. bu ma waxee dëgg gi neex yàlla rek man ak moom ñaari yoon lañ ma seq rapport ci laa jëlee am. d'accord te moom xam na ne bi nga doon génn ak moom génnoo woon ak keneen. moom xam na ko man ñemewuma ko woon sax bay génn ak beneen góor. seen waa kër dañ koo xamoon. xamoon nañ sama far bi kay. voilà léegi bi affaire boobu amee amul kenn koo xamante ne nii dem na ci moom wala mu woolu ko. si say mbokk. déedéet. kenn deful benn geste. kenn deful benn geste. ba nii ma génnee. kenn woowu ma tamit kenn laajtew ma. da nga am mag bu góor. man aw ma mag. amoo benn mag am nga ay nijaay. am na nijaay kay. bi problème bi amee depuis boobu ba léegi amul benn yoon boo dem sa nijaay nga expliquer ko problème bi ni mu demee comme li ma wax nii. bu ma ko expliquer tamit danaa ma sa yaay mënulu ma ko dara. dem naa fa expliquer ko mu ne ma sa yaay mënulu ma ko dara.